wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. am na kër wala gu ñu defaroon néeg yi bëriwul naam waaye ñu ngi sàkku ndimbal ci képp koo xam ne taalibe nga Sëñ Tuubaa nga yaakaar am nga luy dew ci seeram nga ñëw jàppale Touba ci kanam ci loolu yi. di ci njëkk a woo maire bi nga xam ne moom lañ dénk dëkk bi ñu war ci ànd ak moom ñu ngi ko ci woo di woo état bi nga xam ne moo ko fi Sénégal gépp nga xam ne ñoom lañ dénk baatu askan wi tàmbale ko ci jiitu réew mi ak ci topp premier ministre ak ñi ci topp ñëpp ñëw wàcc nañ ci terrain bi xool li nekk li situation yi dund dëkk bi kenn ëpp ko population ci réew mi waaye kenn gën ko fi metti ne ñu jëftim ñun nag dañoo jóg rek ñu doon état bi yoo xam ne dëkk Sëñ Tuubaa bi ab maire yi mënu ko defar état mënu ko defar taalibe Sëñ Tuubaa ko defar moo tax ñu woo taalibe Sëñ Tuubaa yi tàllal suñu loxo lu ñu am dañ koy def lu ñu jox ñu def ko ci fas yéene ko ànd ak yéen may sant yàlla di leen sant di leen gërëm te xam ne gërëm ñu tuuti rek nañ may yàlla ndax inna ma'al usri yusran foo gisee lu jafe rek du yomb nga ñëw yàlla bala laa dimbale bala na war di nox fokk bu metti tuuti ngeen doon yëg waaye na ngeen xam ne Sëñ Muntaxaa yëg na lii ngeen nekk ñu ngi ko ànd ak yéen njaboot Sëñ Tuubaa gépp ànd nañ ko yéen tamit ndax yéen ñëpp dañ gàddaay bàyyi seen ndey bàyyi seen baay fekk Sëñ Tuubaa kon wóor nañu am benn jafe tamit nekk kon may woo njaboot Sëñ Tuubaa gi képp koo xam ne Sëñ Tuubaa la nga yor moo la ko jox tàmbalee ci njabootu bopp ñi nga xam ne ñu mooy jur seen wayjur ak ñi nga xam ne dafa bokkoo seen wayjur ak ñi nga xam ne ay bokki Sëñ Tuubaa dañu bokk maam maaram ak ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo defal seen mbir muy seex si ak fu taalibe bi nekk rek yaakaar Sëñ Tuubaa woo nañ ne nga ñëw xool situation nga jàpp ci bu kenn xaar ne kenn ko war def ñëpp ko war def ndax yëf Sëñ Tuubaa la njabootu Sëñ Tuubaa ñoo fi dund mooy taalibe bi Sëñ Tuubaa yi ñii kat dañoo gàddaay seen ndey gàddaay seen i baay gàddaay seen dëkk fekk Sëñ Tuubaa bu dikkee nag fekk jafe-jafe yi ñu nekk nii njabootu Sëñ Tuubaa kenn wala ñu jur ci liggéey bii kon sama kilifa yi maa ngi lañ ñaan ngi Sëñ Tuubaa mi nga xam bokk naa ko yéen te xam ne lii du kër lii jëf yi Sëñ Tuubaa la jëfi Sëñ Tuubaa la képp koo xam ne nga am sëñ bi moo la ko defal woo naa la ci liggéey bii ñëw jàppale ci buntu kër yëpp laa woon tàmbali ko Sëñ Moussa ba ci Cheikh Amadou Mourtada ba ci kër Mamor boobu Samb ba ci kër Cheikh Massamba bannu Balla gépp ak bannu Maaram waa ko Sëñ am surtout nga xam ne kenn jiitu leen dëkk bi waa ko Sëñ Amadou Fadiama ña kër ñang waa Guédé Bousso waa Ndaam waa Xayra waa fépp foo xam ne nag sañ nga dëkk bi am fi penc war nañ ngeen Sëñ Tuubaa nga ñëw ci liggéey bi kon seex yi ñëw leen bokk taalibe bi ñëw leen njaboot Sëñ Tuubaa gi ñëw leen liggéey baa ngi noonu tool ginnaaw ko Sëñ Sidi Mbàkke Sëñ Abdoulaye seen tool fii nii waaye ñetti mbedd yi ko sax nan kenn mënu fi jaar jëm kan léegi fi ñu jógee fii ci garab Cheikh Ibra yi noonu la demee nga dem fetto noonu la demee nga dem Ngiraaneen noonu la demee benn postaan bu ñu taxaw fa ca Daaru Xadim tëj nañ ko ndax mënut a jàll ndox ma fees na dëkk bi lii kenn xamul noonu ndox Sëñ Tuubaa yaa nga dagg lépp yàqu na bassin daa tëj ñetti bassin yëpp daa tëj kon lii njiitu réew mi ñëw kenn jiituwu la ci président premier ministre kenn jiituwu la ci liggéey bi ñun nag duñu ay politiciens duñ ko ànd nañu kenn Sëñ Tuubaa lañu àndal waaye bu ngeen wàcc terrain bu ngeen ma wàcc terrain Sëñ Tuubaa bi gën nag ndax fii bu fekkee population fii la ëppee population fii la gën a bare bu fekkee ne ay taalibe Sëñ Tuubaa yu contribution def contribution seen contribution ci réew mi kenn ëpp lañ ci ndax bëkk yi moo jaay màggal Tuubaa gi rek bu ñu évalué dugg ci màggal Tuubaa yi dugg ko ci koomu Sénégal benn dëkk yàddu amu ko kon nag biir baa ngi noonu ñoo ko bàyyi ñu bàyyi fooy àgg na ko yóbbale képp koy tas xibaar wala nga yor lu jàll nit ñi kuy kilifa ci réew mi na ko yëg képp ko am nga responsabilité ci dëkk bi képp ko am responsabilité dëkk bi da nga ko yëg tey muñ seetaan Sëñ Muntaxaa seetaanu suñu kilifa bay juri fi nekk seetaanu leen de mag ñi fi seetaanu tey ji bi ko yàlla joxee tey ji kaw lii dal ci kaw ñëpp la dal ci seen kaw ñun ñëpp dañ jëw kenn ku ne jàpp loxo par loxo ñu yëkkati ko dimbale ko bu mu laa suuf ba li mu bëgg bu am ko képp koo xam ne am na kër boo xam ne dangaa màggal si woon tëyoon ko te nga mën ko able yàlla nga able ko képp koo xam ne mën ngaa émerger koo xam ne sa mbokk la nekk ci fu sori te nga mën ko dëkkal ñëw wax ko mu doon appantre nga jox ko mu dëkk fa ku am terrain boo xam ne dana ko te nga mën ko joxe ngi yàlla joxe ko ku am base wala xayma wala lu mën def ñëw joxe ko nit ñi dëkk yi kër wala ga ma nga ne ñëpp ubbi nañu bunt yi ñëpp xëyu fa nag moom dafa ne néeg rek la fa ne nag bëriwut ci loo xam ne ay nangam junni la loolu xëyu ci waaye nag da ngeen bàyyi xel ne ku am modi pompe yi soxla nañ ko kat tractopelle soxla nañ ko oto yi yoo xam ne pick-up yoo xam ne dugg ci ndax bi di génn soxla nañ ko ceeb ak diwlin nag suukar ak café ak matelas yi soxla nañ ko waaye Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne mooy ministre mooy yor assainissement ak yu mel noonu ñu ngi koy wax mooy itam ci liggéey bi ndax war naa wàcc gisuñ ko boo waxee gisuñ ko ñett fan yëpp gisuñ ko fi te waa taw na fi ndaw moo xam ne tawu ko ci boo jëkko sax daanaka bañ ko wax waaw kon ñoom ñëpp war nañoo xoolaat dëkk bi wàcc terrain bi waaw dem nañu ay caaro yi foo diggunañ ko loolu nag waxuñu ndax waaye Tuubaa dañ ko gëm-gëm fenn moom waaye ñun nag xaaruñu kenn nag Sëñ Tuubaa la ñu xaar rek waaw tey waxoo taali buri yi lii buñ ko mënee def suñu bopp rek buñ jàppoon rek kenn ko ñaar téeméer ñu laaj murid bi jox ko rek ñu bëgg dañ ko am kon maa ngi jégalu xëy na tey jii sama lam yi war a leere wu ni waaye maa ngi wax ak Sëñ Tuubaa ak ñeewante taalibe yi ndax taalibe yi amul lu Sëñ Tuubaa deful amul lenn lu Sëñ Tuubaa képp ku toog ci kaw ñu toog suuf sëñ bi rek tax
li nga xam ne dong yii duñu àlli baadoo la duñ jaami kenn sëñ Tuubaa seen maam jëndul dong yii ci marché bi jàpp luñu toolu xare yàlla képp lay ànd ay gor lañ de kenn gënu leen wallaahi ansib waaw lu nga fi si dong yee jumaa ji dong yee dëkk bi dong yee kon dong ñëpp lañ jóg ñun taalibe yi sëñ Tuubaa waaw liggéey sëñ Tuubaa ñun dañ nekk seen kanam rek waaye nag ñu ngi leen ñaan yàlla dañuy yaakaar sëñ Tuubaa moom tas mukk ci àdduna ndax li rajaahum haqqun wa muliku fii abadi ma laa yaraahu maliku da ngeen yaakaar ci moom ab buur du ko gis kon nañ gën a gën téye suñu pas-pas ak gën suñu tawhiid téye ko sëñ Tuubaa rek te xam ne li bëgg dañ ko am insha allahu taala nañ dem ci kaw ci kanam rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri ma nabaat wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri ma nabaat wasalliyan alayhi abdal salaat wa alihi wa sahbihi